ginnaaw sant borom bi rabbul izzati jalla wa ala ak julli ci rasulullah nabi rahma rahmatul muhdaa leen nuyu di sant leen ndokkeel ci gari bi bis bi di bëgg ci yéen leen mën a xàq sàkk seen na kon bisu tey bi jotaay bi ñu toog ñu fi dajale ñu ngi yaakaar ngëneelam di ànd ndoog yéen ñëpp di boole suñu xol di ñaan lépp lu mën a sotti ko ci jotaay boo xam ne yàlla rek a tax ak lislaam ak ñi jiite lislaam yaakaar nañ ko def suñu borom defal lu ko ci ba mat sëkk def ñu bokk ci sabab yi nga xam ne dañu ci takkal ëllëg ay garaat yoo xam ne ku ci bokkul ñeenu ci war nay guddi gi ak nga xam ne moom lañu jagleel guddi gi mu di Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu allahu wa hafidahu wa ala nabiyyi wa jazaahu anna khayran kasiiran min rabbil alamin dégg ngeen ko seen Mamour waxe dañoo baaxoo woon di ma yónnee thème ma bind ko yónnee ko mu jiitu si ma fi yàlla dogal bii yoon dafa doxale wu ñu noonu ñu toogee fii léegi ak seen Mamour Galiba waxtaanee ne xataayu jamono bi kon da def exposé boo xam ne dana war a mën a sulli ci xëy nit ñi ay laaj ñu toll ci suñu kam ak kattan ñu nag exposé bi lan mooy war a doon maanaam ci këram pour wàllum ne kon dañ ko def Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak l'islam ku ne l'islam tudd na Cheikh Ahmadou Bamba ku ne Cheikh Ahmadou Bamba tudd na l'islam l'islam mooy réew moo xam ne ku ci duggee da nga ci war a duggee la réew ma laaj nga joxe ko nekke ko fa bu yomal xiyaam nga bokk ci ña texe balaa yomal xiyaam bala ngay génn adduna da nga xam loolu de bu mu leer la nit ko suñu borom tabaxee muy ban rek daf cee boole ñuy tuddee roox moom di leeru secret boo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala rek moo ko xam aarifoon yi ak roox yi yoon yi ñun ñëpp daje nañ ci ne ñaar yi kenn xam lu ñu doon luy seen secret bu suñu borom tabaaraka wa taala moo di roox ak xel xam nañu ñuur ni mu yëngoo ni ñu xamee ci cër yëpp nañu jëfe ba ñu xam doole la muy nekk ci nit te mun noo gis jëm ñi doole ci xel gën koo yéeme gën koo réer ruux dikkati raw ko nit nag kon bu duggee ci lislaam te lislaam war koo jox melo woo xam ne day dal di wuuteeg képp ku nekkul ci lislaam ak loo mën a làmboo loola di zahir di baatin zahir bi mooy yar cër yépp ki melowoo melow lu mel ne genn wàllu malaayika genn wàllu dundat li ci des di secret bi muy wow bi ñu waxoon léegi mooy liy sax mooy liy des du fi jóge mukk ñu waxee ne suñu borom tabaraka wa taala bi ñu waxee ci alxuraan ne bis bu ñu ëffee bufte bi lépp lu soobul yàlla léppay neen ñu lim juróom-ñaar yi nga xam ne nee ni ñoom rek ay des dañu arwaax yaa nga ca arsh ak kursi yu aljana ak safara lawh mahfuz al arwaax ruux min aalami lamri laysa min aalami alxalq lii defar roo nag ba mu dellu ca cosaan la mu cosaanoo woon di ko xam yàlla di ko jege yàlla di ko yàlla neex di koy bànneexoo leeri yàlla te benn tomb gàkk bu ca nekkee am lu mu wàññi ca bànneex mat ba
kon dikku àdduna ak doomu aadama sas na ko sas wu doy waar. lislaam nag kon muy diine joo xam ne bàyyiwul dara ni mu mujj ñëwee ci diine yi nga xam ne dafa dem ba doomu aadama ci yokk gi muy yokk ci wet gu nekk ci xam ci mën ci pexe ci bari itte ci bari luy daje ci moom ak lu koy itteel bay dox diggam yàlla ba nga xam ne ci la gën a naqaree defare ñu indi diine ji gën a mag ci diine yi muy defar doomu aadama mu di lislaam suñu borom nag ne wa ñëpp taxi xayral islaam yi diinan falan yuqbala minhu képp koo xam ne sàpp nga jënd diine ji dul lislaam nga ñëw fa kanam suñu borom du ko nangu mukk ndax lislaam doo nga mën a defar mutu mujjub jamono ñu ko sallallahu alayhi wa sallam leerale ba tàyyi ndax moo mat koo xool lislaam nag du ràpp xooli nit ñiy ràpp ba digg ñu naan tajdiid mujaddid ñii suñu borom di tànn di leen nege ay jamono yu diine ji dem ba ràpp ci xoli nit ñi mu di leen indi ñuy bee salaat diine ji ci ay xol yi war a texe ba ñu mel na gën defar leen mu jaddi doona yooyu ñu lim sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne téeméeri at bu nekk suñu borom dana yebal koo xam ne mooy dikk beesal diine ji ci xoli nit ñi waxtaan nañ ko ba tey ñetti conférence ba ñeent yoo xam ne bu ci nekk loolu moo doonoon thème ba dafay yaatu bu ci nekk bokkul ak morom kon ci biir cadre l'islam suñu borom di sàkk jëmm yoo xam ne bu ñëwee ñooy buntu bi yërmande yàlla ci kaw suuf ñu am melo woo xam ne moom lañ leen jagleel ay charte yoo xam ne dara du ca manqué te ni ñu dikke fekk jamono gën a yàqu la ñu gën a mate ndax ki gën a mën mooy ki mën a defar ki gën a yàqu ki gën a mën mooy ki fekk ki nga xam ne li jëm ci moom war koo yàq doole ju xajul fenn la amee ànd ak pexe yu xajul fenn booleeg matale mu dikk taxaw diggante loola di yàq ak li mu bëgg a yàq ba dàq ko ba mu dem ba duñ ko gisati mu far ko ba jamono dikkaat jeneen yoo xam ne su borom war naa indi keneen mu nekk mujaddid wala maa yi lim nañu ay mujaddid indi ay charte ci ñoom mujaddid bu ñëwee day doon koo xam ne day sell biir ak bitti ba nga xam ne aarifuuna billaahi yi bu ñu ko xoolee xaala bi nga xam ne mooy wër bopp nit nga xam ne nitu kese du ko gis mu mel ne li ñuy wax allo weer bu ñu naan weer yu feeñ ci na wër ngel woowu def cercle nga xam ne gàkk bu ca nekk lu mu tuuti dañuy jàlloog moom nga xam ne bu fekkee ne benn gàkk nekku ci nga xam ne xol nit ki kon mel na gën na nga xam ne bu rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon ñëw du ca sikk dara du ca yedd dara kooku mooy ki nga xam ne mooy gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam fu mu ko neexee ndax sell gi mu sell kooku nag ci biir ñooñu la ñuy tànn mujaddid waaye mujaddid day fekk muñ koo xam ne dafa boole alquran ak hadis xam ngeen ne alquran lu xóote la lu jéggi dayoo la lu diis la waxtaane nañ ko ay yoon suñu borom dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko inna sanulqi alayka qawlan thaqilan noo ngi wàcc ci yow wax ju diis ne law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun bu fekkoonte ne alquran mu ànd ak secret ba aaya ji ànd ak secret bi wala benn baat bi ànd ak secret bi wala benn xaraf bi ànd ak secret ñu wàcce ko ci montagne ba gën a dëgër nga gis muy fett di toj ba mokk kon lu diis la sallallahu alayhi wasallam bu aaya daan wàcc bu fekkee mu war ci gëléem gi dootu ko àttan bu gaawantuwul yées rek tànk yi dem bu tegee poojam ci pooju nit wala loxoom bu gaawal a xëcc pooju nit ka dem kon muy lu diis foor lu xam ne kon alquran dafa am lu ñuy wax ruux ni ki jëf amee ruux ak yéene ni mu amee ruux nga xam ne ruux la ñuy peese bis penc ba ndax jëf kenn mënu koo gis jëf duñ ko gis amul jëmm bañ di ko peese waaye ruux gi la ñuy peese alquran nag moom dafa nekkul mulki nekkul malakuuti jabaruuti la meloo na ci melooy suñu borom bi tabaraka wa taala kenn mënul ne du yàlla kenn mënul ne yàlla fu mu jógee lu foor la Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam
bu jubee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak aaya ji rek yonent bi daal di soppi ko amee melaw malaayika mu daal di mën a dékku secret aaya yi benn aaya rek dana wàcc ñaari aaya dana wàccandoo ñetti aaya ba ci fukki aaya benn aaya it mën na wàcc gën a gudd fukki aaya yi dajale ñu ne jëmm ci nga xam ne mooy ñëw beesal diine ji ci xoli nit ñi diine ci boppam du ràpp xoli nit ñi ñooy ràpp diine du màggat du yàqu nit ñi ñooy yàqu boo gisee ñu naan diine yi ak addiyaanu samawiya maanaam les religions révélées diine day dem ànd ak dund nit ña fa ñu toll ci xam ci civilisé adduna bi toll fi ñu indi leen diine ju tollook ñoom bu ñu demee ba yàgg ñu fàtte yokk wàññi ci tey ba diine ji dootu leen jëriñ mu mel ne léegi garab goo xam ne mënatu la faj ci feebar ndax dañ koo kooj yokk nañ ci wàññi ci li ci amul solo ba nga xam ne mënatu la faj nit ki fokk ñu indi kon garab gu bees tàq di ko fajee ci feebar loolu diine yi mel lislaam nag di kon de mooy faj ràggi doomu aadama yépp ràgg bu ñu ko dee wax ci diine du ràggu yaram docteur bi du docteur bi faj ràggi yaram yi ràggu xol la ràggu maanaam tilimaayu roo kon docteur bi nga xam ne mooy faj loolu bu ñu ko seetee dañu ci gis ay xaaj mu jaddit moom wax nañu ne ay chartam boroom day sell gi ma waxoon xam alquran xam hadis nekk ku jub ku ñëpp wóolu di ko doy di ko xam ne diine ji ci leer xol gi nga am lu ci bokk rek sa xol a koy njëkk a sib nga ci ko mu jaddit yooyu lim nañ leen léegi nag ki nga xam ne moom la ñu bëgg a tudd léegi ci biir lislaam tajdiid googu daf cee am gu mel ne ni ñuy wax ne ka mujj ka ñuy tànn ngir yàqu ba gën a mag ka ñuy tànn nga xam ne moom moo koy mën a defar ni ñu koy tànne ci kattanu kooku ak man-manam ñu natt ko ca yàqu-yàqu ba du kon mujaddid bu ne mën ngaa ñëw aaxiru zaman def tajdiid na nga ko mënoon a defee mu ne kon Sëñ Tuubaa boo ko dee waxtaane bu la neexee nga dugg ci tajdiid da nga wax a wax ba sonn bàyyi te du jeex du xaaj nga dikk ci kumalul awliya yi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk secret yi gën a màgg ñu fab ñu àttan jaam ñi àttan seeni diis mën a faj seeni ràgg te duñ ci sonn duñ leen jàngal duñ leen defal dara jox leen ay secret yi wird yoo xam ne awraat yi benn wird bu ci nekk mu ngi jóge suñu borom tabaraka wa taala jaar ci jibril jaar ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rasulullah joxal leen ko boppam ci waasita maanaam amul benn waasita bu nekk ci diggante bi jëmm ji day miin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sell bu mu sell ak set gi mu set ak farlu bu mu farlu suñu borom bëgg ko bëgg ga nga xam ne moo sut ci bëgg ko boromam mën a bëgg jaar mu takkoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole loolu am kàttanu ruu koo xam ne mën na ëmb ruu yi nga xam ne ñooy dajeeg moom mu ñépp ci jamono suñu borom wóolu ko bu ko defee wird woowu soog a ñëw wird woowu ànd ak ay chartam kooku nga xam ne dafay nekk xutbul xaws suñu borom dénk ko secret wird ni ma ko waxee mu jaare ci Jibril jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam du nekk mujaddid nu gis Sëñ Tuubaa nekk mujaddid nekk mu assu tariqa am secret yi nu gis ne mu ñëw ci mujjub jam fekk yàqu-yàqu gën a bari gën a naqaree dindi doomu aadama am lu bari lu koy xëccoo li nga xam ne mooy sellu lislaam dikk fekk li nga xam ne mooy yooni seytaane yi yépp ubbiku seytaane xam ngeen ne day gën a bari doole ndax day gën a bari su borom daf ko jox pay bu góor ak pay bu jigéen fu mu toll di booloo fu mu toll di jur lu dul jeex te kenn du ci noppalu xam ne seytaane
waxtu wu muy noppalu li yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen di yendal ndax seytaane kat du yendal nga xam ne kon moom du noppalu mukk fu mu toll mu ngi yàq am nag yu koy dimbali yoo xam ne mooy tax lam tëleewoon dem mu mën ko tey te li mu mën tey bu ëllëgee mu mën du ko ëpp te xalaatam yépp kàttanam gépp pexem yépp yàq-yàqam yépp ci doomu aadama la ko jëme ndax añaane ko bis ba nga xamee ne suñu borom tën na aadama ne ko sujjóot ci te mu jàppoon ne moom iblis moo gën ñëpp waru la sujjóot ci kenn dañoo war di sujjóot ci moom waaye waru la sujjóot ci kenn mu dal di añaane kooku ba ne suñu borom haadha alladhi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila mbindeef mii nga fonk ba yëkkati ko teg ci sama kaw maanaam ba di ma sujjóotloo ci moom boo ma yéexee bañ maa rey day ba yowmal xiyaam sëtam yépp danaa leen jaarale ci yoon bi gën a bon mooy yoon safara yoon musiba suñu borom ne ko duma la yéexale ba yowmal xiyaam ndax bu yowmal xiyaamee dee xewi kenn dootu dee waaye danaa la yéexe ba ëfu bufte bu njëkk bi ëfu bufte bi ulama yi wut nañ ci ñii ne ñu ñaari ëf rek la ñii ne ñett la xam ngeen ëf bu njëkk bi buñ ko ëfee ci la yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi am nañu ko dul fekke ñi muy fekk ci jamono ba xam ne ub nañu buntu tuub géej yi di tàkk asamaan yi ñu kukk lëndëm biddiw yi di fàq di dem di wëndeelu tiis woowale am nañu ko dul fekke ñi nga xam ne benn tomb ngëm nekkul ci seen xol ñoo koy fekke ñooñu la tiis woowu yëpp di dal bu ñu fa jógee nag gannaaw jamono jooju nga xam ne mooy ëpp bufte bu njëkk bi ak bu mujj bi dañuy wax ne ulama yi dañ cee wuti ñii ne ñeen fukki at ñii ne téeméeri at bu fekkente ne dem nañ ba ci ëfu ñaareel bi nga xam ne ci la ñëpp di dekki ñu daje ci béréb bi bu boobaa wujuhun yawma idhin naziratun ila rabbiha naziratun ila rabbiha naziratun wujuhun yawma idhin basiratun tazunnu an yuf'ala biha al-faahisha bu boobaa ñiy wax naan yawmal qiyaam kenn du tal kenn te dañoo jaawale waxtu yi ndax ay étape la am na jamono yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko nangami béréb ñetti béréb juróomi béréb ci wuuteeg riwaayaat yi kenn du tal kenn waaye loolu day weesu am na hadis yu bari yu dul jeex yoo xam ne bu ñu ko waxee ngeen xam ne yawmal qiyaam la muy tiis am na ñu muy ump li ñuy waxit xett li yawmal qiyaam ndax xett li gën a yombe xettalikat yi ndax ni ñuy xettalee fii ci adduna mooy defar nit ki ba defar xolam ba dox digganteem ak lépp lu koy lor xettali nag yawmal xiyaam moo gën a yomb ndax bu keroogee bañ wa yawma kullu unaasin bi imaamihim bu keroogee nee ñu yemul ci yonent yi ndax yonent yi seen bopp daañu wer maa ngi bëgg a jàdd yoon bi léegi nanu dellu ci maa ngi bëgg a sori nanu dellu ci baax na d'accord yawmal qiyaam kon bu fekkente ne jëmm yi dañuy woo yonent yi yonent bu nekk ñu taxawal ne la yow na nga def ak ñi ñu la yónni woon ci ñoom ndax wax nga leen la ma leen waxoon mu ne waaw xeet woowa ne déedéet waxuloonu dara de noonu waxuloonu dara werante ngoog ana lu leen di àtte ñu ne jullit ñi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi waaw yéen jullit ñi fekke wu leen ko lu leen wax ne yonent bi Muusa wala Ibrahima wala Isa wax nañu lañ ko yónni woon ñu ko dañoo jàng alquran suñu borom nettali nu ñi ngeen doxale nu xam ko wax suñu borom nag ku nekk gëm na ko xam ne nag rawatina booba daal di nangu waaye nag ba tey yow na too kullu unaas bi imaamihim ulama yi dem nañ ba ne lépp loo xam ne nit siiw na ca man ko ña ca siiw ña ko mën ñëpp ak ña ko bëgg ak ña cay topp bu keroogee kookaay jiitu ñooña topp ca ndax ñooy bokk benn àtte bu ñu fa jógee mën na am na ci beneen imaam bu ñu toppati waaye loolu yëpp ramm ay darajaat la dafa gën a am yu yéex am yu ne ci nit ba nga sonn am yu gaaw am na rammuy sukuraat ci sukuraat foofu nga xam ne ba tey aaya ji nañu dana fi dellu sanurihimu ayatina fil afaaq wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu al-haqq nit ki bu tolloo ci sukuraat kumpa yépp ay wujji ko mu janloog secret yépp mboolem lu ñu ko doon wax mu gëm ko wala mu ñàkk koo gëm dana ca teg bëtam mu wër ko ne li ñu doon wax a ngi nii kat ndekete diggante boobu
waxtaane nañ ko ay yoon la fay xew suñu borom dong ko xam ay xew-xew yu bari mën na yàggee ci nit ki ne téeméeri junne at mën na gaawee ci nit ki ne xefin bët xef ak xippi waaye bu boobaa bu jaam bi tolloo foofu alquran dafa ne wa kulla insan alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu mansuran doomu aadama bi li muy def li muy wax lépp bind nañ ko ci téereb xolam waaye lu tax nekk gi mu nekk matériel te matière du gis mukk spirituel li nga xam ne borom matière bi bu demee ba nga xam ne rawxaaniyam maanaam spiritualité am not na jusmaaniyam maanaam not na yaramam not yëgi yaramam ba nga xam ne ak leer gi ëpp na doole fuuf jëmm ji bu boobaa nga xam ne day jàlloog malaayika yi mën a recevoir malaayika mën a wax ak moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne lawlaa anna shayatina la yuxawwimuna ala qulubi bani aadama la nazaru ila malakuti samawati bu dul woon ne seytaane yi dañuy biiw xoli jullit ñi xoli doomu aadama yi kon ñuy jànloog malakut mu le royaume spirituel de Dieu ñuy jànloog secret suñu borom yi ak yi xew yépp di jànloog malaayika yi bi mu ne bis ba mu ne ñu ngeen di mel bu ngeen toogee fi man may waxtaan ngeen di ma déglu may waare ngeen di waaru génne seen xol ci adduna delloo seen xol ci yàlla bu ngeen ko mënoon a wéyee da ngeen di saafoonteeg malaayika yi ci mbeddi Madina waaye am na ci sahaaba yi ñu ko def Imran ibn Husayn moomu demoon na ba nga xam ne day nuyoog malaayika yi di leen gis te am na ñu bari ñu ko féete kaw xam ngeen xulafa aw larba ak ahlu saqifa bay'atu ridwan ci la bokkoon ñu doy waar lañu waaye bi nga xam ne benn bis su borom nattoone ko ak taab bu méttee métti mu dal dem ñaas ko ba mu ko ñaasee gisatul malaayika mu naqarlu ko di ko jooy di tuub ba suñu borom tegati ko taab nga mu dellu di gisati malaayika yi mu bañ koo faj bàyyi ba suñu borom wéral ko jëmm ji nga xam ne ma ne kon rawxaaniyam not na jismaaniyam ba ëpp ko doole ba leer gi nga xam ne li muy yëg lu ko leer gi wan moo ci ëpp li muy yëg ci yaramam lu néew doole la te ay jamono lay doon day am jamono yoo xam ne du yëgati dara ci adduna du xàmmee suukar ak kaani du xàmmee safara ak glace ay jamono lay doon mënuñu koo continuer ndax yonent bu mu doon bi gën a fort bu ñu ko tëjoon fii ay bés du lekk du naan mu génn adduna kon nit ki dana dem ci melow malaayika waaye ay jamono lay doon jóge ci dellu si ci melow doomu aadama li gën a bari ci jamono xam ngeen ne yonent tax li tax ñu naan yonent day wàcc wàllu yi day yéeg moo di wàllu yi fépp mu ngi dund day gën a jege suñu borom di ko gën a xam yonent nag xam suñu borom ak jege ko ak bëgg ko la judduwaale mosul am kiiraay bi mu nekkee ci biiru ndeyam bi mu ñëwee ci àdduna lan mooy liggéeyam du caagi ni moom muy defar boppam di combattre l'âme charnelle maanaam di xeex ak bakkanam ak seytaane ak dunya déedéet loolu weesu na ko moom bu ñëwee jubal bindee fi rek mooy liggéeyam ndax moom àgg na ba noppi jëmatul fenn bi nga xamee nag kon moom suñu borom tabaraka wa taala bind na mbindeef yoo xam ne moo ñoom lañ tuddee kumalul awliya yi mooy ñiy yéeg ba àgg ba tey nag ñiy yéeg ba àggit daañu dellu si ñoom it ndax wàllu yi dana dem ba nga xam ne bu àggee ci tëmkiin dëgg nga xam ne dara mënutu koo tàggale boromam dara mënu la tee muy xalaat boromam wala mu di ko yëg di ko bànneexu bu boobaa day dellu si waat nag moom it ba niroog nit ñi waaye ñennati wàll yi ñoo cay àgg buñ seetee mu jaddi doon yi ñu teg leen fii peese Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ci yan bi mu leen gën a rëy la yan ndax nit ki kat fi kàttanam toll rek lañ koy yene yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñi gën a metti balaa gën a metti musiba gën a metti tiis ci ñu yàlla gën mooy yonent yi gannaaw bu yonent yi ñi ci gën a sës ñi ci gën a sës ba ba ñuy agsi julli ci kese yi xam ni kon nit ku nekk suñu borom dana xam lam àttan mu yenk ko dana xam lam yelloo mu jox ko te du dugal dara foo xam ne waru fa nekk te suñu borom kat su ko neexoon mu wan la dara fi mu nekkul su ko neexoon mu wan la dara foo xam ne loola nekku fa mën nañ ci am ay misaal yu bare bari waaye dafay génn mawdu bi dem na ba ci bi nga xamee ne ci zahir boo demee seet ci mel ni wala nga seet les lunettes de Galilée yooyu ñu ubbee seen le système solaire ba ci galaxie yooyu yëpp da nga naan ana fu arraché course yu nekk waaye kii raay la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yahut bi ne bi aaya ji wàccee naan wa jannatun arduha ka ardi samaa'i wal ardi àjjana yoo xam mu ngi yaatoo ne
asamaan ak yegg suuf yi ñu ne ko yow yahud bi ne ko waaw kon ana fu safaray nekk mu ne ko way xaka ida jaa al-laylu fa ayna yakunu nahaaru xanaa danga dox bu guddi ñëwee ana fu bëccëg di ne loolu mu ngi wane ne àjjana suñu borom mën na koo xajal ci sama ngëb bii sama loxo bii kon loolu moom laa wax ne bari na lool ay misaal yoo xam ne dafay xamle ne suñu borom mën naa wane lenn fu mu nekk mën naa wane lenn fu mu nekkul ndax bu temps ak espace bu amatul béréb amatul temps amatul lu nekk mën na nekk moo tax ñi yéemu ci naan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laylatul mi'raj bu demee ba ab ndax ruuxam a dem wala jëmmam ma dem wala gént la loolu lépp ci bu ñu seetee ulama yu bari na si ñoo xam ne wax ji ci nekk wax nañ ko waaye lu ci nekk am nañu tegtal yu leer ci ne jëmmam moo demoon xëy na fii du place am ci TGV waxtaan misaal nañu li nga xam ne mooy wane ne jëmmam bi ñu xàjjale Isra ak Mi'raj jógee Madina ba dem Quds Jérusalem loolu ñu ne wala yenn ci ulama yu ne loolu jëmmam la woon waaye li jógee foofu ba Hadratul Quds ruuxam demul jëmmam demul wala gis-gis la maanaam vision rek bu ko suñu borom woon ay xanaa loolu bi nga xamee ne yéefar bi dafa ñëw ne ko Muhammad ne ko mu ne ko yow da nga ne dem nga asamaan mu ne ko waaw mu ne ko yëkkatil sa tànk bi mu yëkkati mu ne ko yëkkatil bi ci des tabul teg bi loolu moom mën nga ko mu ne ko yow mënuloo yëkkati sa ñaar tànk ñi bañ jóg bañ teqali ko suuf si nga ne dem nga asamaan mu ne ko déet bul juum mosuma la ne yéeg naa dama ne dañ maa yéegal laa la wax mosuma la ne rañaana dama ne dañ maa rañaane loolu tegtal la ne bu fekkonte ni gént la mu ne ko dafa ko gént moom ku ne xam na ko ku ne ñëppay gént bu fekkonte ni daf ne ko sama rooxa dem du leen jaaxal coow li lépp li mu wax ne moom ci jëmmam moo jaare Quds yéeg moo ko waral bu ne woon gént la weddi du am coow du am te amoon na ñu demoon ba gëm nekk jullit te bi ñu waxee loolu seen xel mënu koo nangu ñu dal di wëlbatikuwaat génn ci lislaam suñu borom leen génnewul wax nañu kon ci na mu gën a gàtte rek tëj diit waxtaan nañu ay yoon lii ay chartam waxtaan nañu itam ku mënul awliya yooyu nga xam ne ñoom la ñuy dénk ruuxi jaam ñi jox leen secret yoo xam ne mu ngi ci biir wirde yi nekk ci ni nga xam ne noonu la laylatul qadr nekk ci biir weeru koor bi ni nga xamee ne saa si ñuy wax ci ajjuma ñu naan takkusaan la ñu naan waxtu sàngam la nga xam ne dañ koo nëbb muy secret yu rëy yu ci nekk ñu bëgg jullit ñi farlu di dàkk waxtu yooyu ak saa yooyu di ci jaamu yàlla ndax loo ci ñaan mu nangu te jaamu yàlla gi nga ciy jaamu moo ëpp doole fuuf jaamu yàlla goo jaamu ci beneen bis wala weneen waxtu wala yeneen i jamono wirdi yi itam amee secret yu mel noonu xamle wuñ ko dul mu nekk ci biir wirdi yi ci nekk nag amee charte ki nga xam ne moo indi moom la ñu jox wirdi wi wala yu bu ñëw indi woo wirdi may boo mën a am li ngay def ci nit ñi dana dem ba jeex waaye bu ñu la joxee wird dañ la wan ne dangaa mën a continuer ba saa di taxaw feeg jullit a ngi am feeg ñu ngi lay gëm dëgg la wàllu yi du ñu ñàkk ci jamono waaye nit ñi dañuy dem ba dootuñu yeyoo xam leen bu ko defee suñu borom daf leen def ñu niroog nit ñi ba doo leen mën a xam ne benn tegtal li ñuy wax naan xam suñ wax na ko ci Masaalikul Jinaan bi radiyallahu ta'ala anhu ne xam yàlla moo gën a yomb xam wàllu yi ndax wàllu yi da ngay jàlloog moom mu niroog nit ñi ci lépp niroog yow ci lépp di xiif di mar di fàtte di ñàkk di sonn di tawat di wér di bëgg lu mu amul di sàkku amul di ñaan mu bañ a nangu di ñaan mu nangu ba nga xam ne mënuloo ko ràññee rek sa bopp ci lenn lu dul noorul basirati moo la ko mën a xam ne te am bari na si ñoo xam ne noorul basirati mënul tax sax nga xam leen lu dul ñi nga xam ne suñu borom daf leen def ñuy buntu yërmandeem ci kaw suuf woote loo leen nga xam ne ñooñu bu ñu xasee ba la ñuy woote bu ñu ko wootee ku ko weddi mel nga ne weddi nga yonent bi Sëñ Tuubaa wax naan zimaamul wara asri ladallaahi fi yadi bu ñuy wax naan ajru lladi naasaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubuloo ko sa tey mooy texee di gu ñu bind ca ndeyi téere kenn dootu ko far ki nga xam ne nag
suñu borom dafa xam ne kii moom weesu na yàqule weesu na lépp te xaritam la boo xam ne ca azal ñëm njëkk a tànn ca lañ bokkoon mu wóoru leen ba fab secret yi teg ci seen loxo wóoru leen ci jaamam ñi ba def ci xoli jaam yi ñu gëm ko ni mu waxee ne suñu borom jox na ma xoli way texe ñëpp suñu borom nag sol ci moom yërmande joo xam ne lépp lu yàlla bind la yërëm lépp lu yàlla bind jàngal rahmaani rahim yaa maalikal mulk yaa man jalla an qawadi irham jami al wara yaa hadi rada chariyan dañu ne ku dul jullit kenn sañu koo ñaanal texe bu deewee kenn waru koo jullee ma ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran dafa ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina loolu fu mu féete yërmande jooju léegi xam nga ne suñu borom tabaraka wa taala dafa melowoo rahman melowoo rahim rahma maanaam yërmande ji ñu xare ci rahman mbindeef yépp a ci yem jullit ak yéefar ak luy dund te du nit ak luy naaw ak luy dox ci suuf luy wax ak lu dul wax ñépp la yërëm kenn ku ne dana la wërsëgal dana la aar ba sa àpp jot dana la aar ci lépp loo xam ne bindu ko ci yow nga lii dana la dal xam ne qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa wa mawlaanaa yërmande jooju moom ñépp la ko boole mooy ñeenteelu mbëggeel gi nga xam ne bëgg na ko li mu bind ñeenteelu mbëggeel googu mbëggeel gu njëkk mooy ñu bëggoon ci azal nga xam ne daf leen a tànn bëgg leen def leen ñi ngir ñi alali boppam alalam moom nga xam ne alali yàlla lañu mu yonente yi ak aqtaab yi ñi ci tegu di ñoom itam ñoo xam ne ñoom la bëgg mbëggeelu ñaareel gi nga xam ne bëgg na leen fonk leen teral leen def leen ñuy way texe ba abadan ak lu ñu mën a def rek ak ci ay gu ñu mënee def saggan gu ñu mënee def bala ñuy dee rek daañu tuub dee ci ngëm te duñ deexaale mbañeel ci seen xol bu ñu dencal benn mi def mbëggeelu ñetteel gi képp ku dugg ci lislaam mbëggeelu ñeenteel gi lépp lu mu bind ci loolu la yàq xaraame yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk kuy jàpp di sotti ndox mu bari mu ne ko wattul yàq mu ne ko ndox sax yàq ngi ci mu ne ko boo newoon ca tàkku géej ga di as ci géej gi di jàppit yàq ngi ci ndax suñu borom daf koo bind xam nga lu tax mu bind ko bind bu mu ko bind bu doon suñu borom bu doon bind dañ ne daf koo soxla xamuloo lan la ko soxlaa boo ko aajo woowul waa suñu borom tàggatal na doomu aadama yi ñu bind ma yëkkati ne leen teg ci kaw yeneen bindee fi wala qad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa xalaqnaahum tafdiilaa kon suñu borom yëkkati na doomu aadama ndax ñooy xeetu yonentam bi waaye nag lépp lu mu bind lu mbëggeelu ñeenteel boobu bëgg na la ko ba nga xam ne boo ci amul soxla boo ko yàqee da nga ko layoo boo rombee benn ñax doy woo ko dara nga ne ko xufet dagg ko ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi lépp lu am rek mu ngi sàbbal suñu borom tabaraka wa taala ni nga xamee ne aarifoona billahi suñu borom dafa leen di feeñu ci bépp atome ci àdduna même pepp suuf yi pepp bu nekk ak pepp lépp lu am suñu borom dana leen ca feeñu fu ñu toll ñooñu nga xam ne àgg nañ foofu dañu naan ñoom bépp pepp zarra ci ñoom moo ëpp darajay junni shahid aarifoona yooyu mooy aarifoona ya gën a kawe kon suñu borom tabaraka wa taala li tax mu bañ yàq li ngay gis di ko xeeb xamuloo lu mu doon boo demee secret bu réy nga ca biir ndax ma ngay sàbbaal suñu borom tabaraka wa taala te boo ko daggee wàññi nga leeruk sàbbaaga ndax jëpp jëf ju mu doon rek dafa am leer guy jolli koo xam ne leer ga ci la aarif bi xamee jëf ju ñu nangu ak yu nanguwul ci lay xamee aji texe ak ñàkk a texe ci lay xamee lu dagan ak lu daganul Muhyiddin Ibn Arabi al-Futuhatul Makki bu mbind gis bu njëkk bi fiq rek la te nee na mosu koo jàng waaye nee na ko su borom xamale loolu lu néew lay doon dana di am ndax aarifoon yi dañoo bokkul ay naanuwaay kii day wax ay waxam du ko bokkale kenn ndax xamu naa ne xëy na moom naanuwaay suñu borom yi kenn xamul nu mu toll kenn xamul nu mu toll moo peppi suuf yi am naanuwaay yu kenn dul naane ak naanuwaay yoo xam ne ñii rek a cay naan ak naanuwaay yoo xam ne ñii rek a cay naan nga gis kenn koo xam ne dana naan ci naanuwaay yëpp xutbul xaws rek mooy ki nga xam ne kenn ku ne dana bokk ak yow sa maqama bokk ak yow sa zawq maanaam sa gustation bokk ak moom liggéey yëpp bokk moom lépp ba noppi nag
doon na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci kenn la mu yelle ci moom. léegi mu jaddit yi dañuy beesal diine ji rek amuñu benn responsabilité ci nit ñi bàyyi nit ñi rek ñoom ñu def seenu farlu ak seenu góorgóorlu seenu jaamu seenu sàggan ak yooyu waaye nag gaa ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk secret bi nag bu mag bi ni sëñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu noonu dafa ñëw ngir defar nit ñi ci baatin ak ci zahir mënuloo defar ay nit fekk di diwa rëy ci ñoom nañ seet murit yi ndax woyof nañu wala déet nga xamal suñu bopp koo gis parce que yéen mel ne yaa ko parce que yéene suufu bëgg gi nga xam ne ak gëm ci boppam toujours di ko waxtaane naan mooy buum gi yee taalibe bi ci sëriñ bi ngëm gi ci boppam rek ngëm moom lu ama am solo la ki gën a fort bu doon yonent yi boo ko gëmul doo ci jëriñu ki nga nag wàllu bi gën a mën a defar nag mooy fexe ba nga gëm ko ndax mu gën laa mën a jëriñ benn doomu aadama boo xam ne dafa nekkoon murid sadiq mooy lan mooy nga xam ne seet na ba xam ne suñu borom tabaraka wa taala màgg na màgg koo xam ne foor koo xam ne rëy koo xam ne mbiram diis koo xam ne te ca inna aradna l-amaanata ala samaawaati wal ardi fasante woon na wala rek suñu borom mu ñëwee adduna ci yow ma alastu la tax la jaamu te du ma la mooy mu seet loolu ni mu diisee mu xam ne mënu ci dara mu xeeb boppam xam ne mënu la xettali boppam mënu la musal boppam mënu la texeel boppam mu jóg nag ne naa seeti ku ma mën a xettali kooku mooy muridu sadiq nga xam ne dara ci adduna taxatu koo jóg xolam bi dara dul yàlla ak na mu muccee bu dikkee ci sëriñ bi ngëm ak cofeel mooy di koy gaaw a xettali ci sëriñ bi ngëm mooy jig ndax bala nga koy sopp ga ca war gëm ko ngëm gi nag si ngeen ni sëñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan mu ni wala yàlla ñu ci bari ñoo xam ne boo leen woowee nga nekk fa gën a sori ca penku wala ci sowu ñu la xettali la boo jàqee woo leen am na si ñoo xam ne kii jege nga gën a mën a xettali ki ci ki sori am na ñoo xam ne mënu la xettali lu dul ko jege mu ne waaye nag taalibe bi nga xam ne moo jàq di woo sëriñam bu fekkee ne dafa aju ci ki muy woo te rafetal ci njortam gëm ko suñu borom ci boppam moo koy wallu ci barkeb kooka comme ni ñu ko waxee mu am benn ni ma ko waxee benn murid sadiq ci ñu njëkk ñu àgg ci murid sadiq jóg ngir lu ko xetti ngir ragal boromam mu dikk fekk benn waay boo nga xam ne dafa siiw lool nit ñi di ko ziyaare mbooloo fii nekk duñ fi jóg bala ñuy mbooloo muy dem beneen mbooloo ñëw mu dikk jox ko boppam ni malade bi di joxe boppam médecin bi ñuy wax naan jébbalu dafa araam jébbal sa bopp sa moroomum doomu aadama sa moroomum mbindeef ñàkk a xam la ma ne toujours ma wax ne boo tawatee sax da ngay jox médecin bi da ngay koy jébbal sa bopp lu mu la tere doo ko def lu mu la digal ngay def bu la ne bul añ doo añ bul reer doo reer bul naan doo naan bu la ne summi sa tubéy nga summi ko léegi ki nga xam nag sa yaram na tawat mu di ko faj rawat na kii faj ruux gi kooku gën a foor léegi kii jëmm ji ñëw gëm na lool ki mu fekk si gëm na ko ngëm goo xam ne ngëm mënu koo weesu ndekete yoo ki mu gëm moom du dara waaye mu gëm gi mu ko gëm mi ngi koy tërbiyewu lu mu ko sant mu def ko ànd ak rafet njort ak wóolu ngëm yàlla dogal ci gaa ñi nga xam ne maanaam ñi nga xam ne ñoon la ahlu tasawuf yi ni ñu hiérarchisé ahlu diwaan bi xutbul xaws bi jóge fi kenn ki ñuy wax alwakil moo ko war a wóotu fu jóge ñaari imaam yi kenn ci mooy dem toog place am bu ko defee kenn ci awtaat yi nga xam ne ñeent la ñuy doon ñi nga xam ne ñoom noonu lañ ko waxee mooy remplacer kooku fa mu jógoon fa mu nekkoon benn place manqué fa ab daal yi nga xam ne juróom-ñaar la ñu doon ci adduna ñu fab ca kenn teg léegi nag ñu seet ci jullit ñu baax ñi kenn koo xam ne mooy remplacer kooku waaye ñu seet wóolu gi mu wóolu ak farlu gi mu farlu ni mu gëmee fekk ki mu gëmoon moom amul solo moom ñu daal di ko yóbbu ci martaba yu kawe yooyu bu mu àggee ci martaba bu kawe boobu nag ba nga xam ne am na alfat bokk na ci ahlul fathil akbar mu gis ne moom kat sëriñam bee tubaarkàlla amul solo
mu dal di wëlbati jublu ci suñu borom jëmm ji nga xam ne gannaaw yàlla moo tax ma agsi fii ma agsi ndax dama koo gëmoon di ko tërbiyewu yéegal ko ci maqaama yu kawe yi suñu borom nangu ñaanam yéegal sëriñ ba ci maqaama yu kawe nga xam ne kon foofu sëriñ bi taalibe bi xett dina ko lu tax ngëm gi kon ngëm lu am solo ngëm bu paasee lu ci tegu cofeel sopp sëriñ bi as-sidqu fi mahabbati cheikh abad ma am tisaali amrihi hay su wara sopp gi ñu ko sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba benn sàmm ñëw ne ko waaw Muhammad waaw kañ saa di taxaw mu ne ko loo xaroo saa ba di ko yàkkamteg di ko laaj mu ne ko man de xarawuma ko julli gu bari xarawuma ko koor gu bari wala sarax su bari wala turu yàlla bu bari waaye nag sopp naa yàlla akub yonentam mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba nit ku nekk ka nga sopp lañ lay booleel nee ñu keroog saxaaba yi mbég dañu mbég moo xam ne moo bég ci al mar'u ma'a man ahabba kon sopp am na solo ruux yi dañoo bëgg mbokk ruux yu sell yi dañoo bëgg mbokk maanaam seen mbokkum ruux mu sell xam ngeen ni malaayika ruux lañu te alquran dafa ne inna alladhina qalu rabbuna allah summa istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirati malaayika yi dañuy xaritoog nit ku jub ku sell dañuy xaritoog moom mu xam ko wala mu ñàkk koo xam dañuy buy ñaan dañu naan amin te fuñ toll dañ koy ñaanal di faj ay aajoom ca la suñu borom nam lu ko waral xeetoo gi ñu xeetoo ci sell gi ba ci li tax ñu ne sëriñ boo ko amee na nga ko fexee roy ndax roy gi nga koy roy ba xaw a niroog moom dara ci jikko moo lay gën a booleeg moom moo lay gën a boole xeetoo gi nga xeetoo moom ba suñu borom boole la moom muy sa sëriñ benn xeetoo la boo ko royee nag ba niru ko donte ci benn ni nga xamee ne niru moom dafa am kàttan ndax suñu borom tabaraka wa taala turam yooyu yëpp ay melo la ku ci am benn boo xam ne niroo nga ko moom du la lakk ak noo mën a doon tax suñu borom du lakk ku niroo moom kon niroo lu am solo la bi nga xamee ne kon xutbul xaws bi wala yu kaamil bi ca yow ma alastu bi suñu borom tabaraka wa taala famee ñaari loxoom ci ni mu yàlla ci moom bu ñu dee wax ñaari loxo dañuy wax ak ay doomu aadama moo tax ñu di ko wax xam ngeen ne ruux ak màdd dañoo féewoo bokkuñu dara màdd mënul gis ruux nit ki feeg jëmm la yàpp ak deret la mënul gis malaayika mënul gis ruux mënul gis lépp loo xam ne itam ruux la bis bu ni ma ko waxoon sànq bis bu demee ba rawxaaniyaam nag ñu jismaaniyaam bu boobaa waaw léegi ki nga xam ne dafa bokk ci ñu màgg ñooñu bi suñu borom tabaraka wa taala bayee ñaari loxoom ca na mu yàlla pour lu fas mukk nag suñu borom dafa amee loxoom ne ni mu def ndax lépp loo xalaat rek suñu borom moom niroowul ak loola wuti na ak loola yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne na ngeen waaru ci kéemaanam yi kawteefam yi ngeen gis ak yi ngeen xam waaye du ngeen xalaat mukk si jëmmam ndax du ngeen ko jox xaqam du ngeen ko mel na mu war a mel dal ne haulaay fil jannati wala ubali wa haulaay fi naari wala ubali ñii àjjana lañ jëm sama yoon ñii safara laa leen jëm sama yoon foofu nit ki daal di xalaat ne kon ci ñenn ñi raisonné naan waaw kon nit ki moom gannaaw moom suñu borom ba mu ko bindee rek daf ko jëmee safara ana luy bàkkaaram luy tooram bu def déedéet boo delloo seen suñu borom moom nekkul ci temps benn ba mu daataan def noonu gis na jëmm ji roogi bi mu ñëwee ci àdduna ba jëmm ji li mu jëfee ba jëfi safara ba mujjee ko ba war a dem safara kii dem àddina it gisoon na ko ba noppi bi mu ko daataan bind ne kii àddina la jëm gisoon na ndax moom nekkul temps bu nekk la tiimadoo yépp kon nit ki ba mu tuddoogul ba nga xam ne bind naa ko xam te ëffal ko ci li nga xam ne moom minute bi mu ngi jàng moom ba mu matee ci bi neen ba mu juróo ba muy dundee ba li muy jëf lépp ba nekk ci ko ba muy dee ba yow nga xam ne suul nañ ko ba mu lay kii laaj ko ba mu dekk ci lépp mu dal di jógee mën na dal di ne kii safara wala kii léegi bi nga xam ne nag kon dina waxoon ne xutbul xaws boobu ni si Ahmadu Bamba radiyallahu ta'ala yow ma alastu suñu borom wan na ko wuyi ànd ak moom yéexee moom wax woo wuyu ko woo ak wuyu ko nit ki
ci ay jaamoo yàlla ba sell ba àgg ci àgguwaay ba dana gis mu mel ni ko mu leer ci moom da koy nuyu ak xam ne wax ci ci ne ñoo ci càmm jàng dañu ne law kushifa sirru wali la secret wali bu ñu ko feeñaloon nit ñi jaamu ko ci ñu dellu si rek dellu si borom diga tere ak la xaraan rasul ak xaadim rasul ak moomu lu tax eggugul ci yeneen góor yi nga xam ne moom la fi tudd lu mel ne Pakistan lu mel ne Indonésie yow lu mel ne Inde foofu yëpp ay jullit dafa nekk te alxuraan dem na fa te loolu eggu fa kon Serigne Sam la tontu question bi yaag borom xam-xam yi fi nekk ñu jàll ci la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. laaj bi mooy lan la nekkee ku doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nan la nekkee ku doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dañu ne sallallahu alayhi wa sallam am na ci ay secret yi nga xam ne moom dañu ko lislaam taxawal ko du jóg ci jamono day nekk ci nit ba mu jógee mu nekk ci keneen kenn ku ci nekk nag kem la nga ca doon ci moom donn gi mu ngi aju ci benn coobare suñu borom mooy jiitu lépp ñaareel bi bëgg gi ñu ko bëgg ñetteel bi sonn gi ngay sonn ci moom mu gënal la lépp nga bëgg ko ba xamatoo leen dañu ne suñu borom tabaraka wa taala ci lu bokk la te jib bi lu waxoon ndax mu jëddit moom day beesal lu ràppoon ci xol nit ñi ni ma ko waxee woon ki nga xam nag dafa doon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mbirum baatin la moo xam ne charte yi nit ñi xamuñu ko suñu borom moo koy seet moo koy xam féetale fa nit doon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ca kem la nga ko war a doon ne ñaari xeet la benn bi doon na ko ci baatin rek te doon na ko ci zahir ñaareel bi nga doon na ko ci baatin doon na ko ci zahir ca kem na mu yelle ci aji doon na ci ñu ne ki nga xam ne dafa doon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam taxawaayam amee secret l'islam bu fekkente ne daf koo doon ci baatin te doon na ko ci zahir ku ko umpale du la wàññi dara day mel ne adamu buluuxu daawa yonent bu ñu yónni am foo xam ne enseignement àggu fa wala mu àggu fa fekk ñu déformé ko ba nga xam ne ku ko dégg du tax nga sonn ci gëstu ndax gëm ne mën na nekk dëkk ki nga xam ne nag daf koo doon zaahiran wa baatinan ci kam ni mu yàlla ci moom dañ koy wooteloo suñu borom daf koy fésal kooku ci moom itam ni nga xamee ne xeetu nit wamu feeñe te ñëw ngir xettali ñëw ngir jubbanti ñëw ngir jàngale ñëw ngir leeral xeet woowa nu ñu gën a réere nu ñu gën a dënge la sa kàttan di ëpp buñ seetee ne charte bi jiitu mooy coobare suñu borom doomu aadama yi ñu ko xam ci liñ koy xamee mooy mu am bu amee ñoo xam ne lii dafa sopp suñu borom kii dafa sopp suñu borom mu tànn ko la tax mu tànn ko moo ko xam mooy charte bu njëkk bi ñaareel bu mu attan maanaam ci li nga xam ne ci secret bi mooy tëye secret bi l'islam ci mbindeef yi ñetteel bi ñu yéene ko ko dañu ne mag ñi dañuy wax ne bi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala dafa yër xol yépp Sëñ Tuubaa gën ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dénk ko secret boobu la
te buñ ne mujaddid la yàqul bul xaw si la xaadimu rasul moom mosuñoo dégg benn mbindeef boo xam ne woote nga ko wala ñu tuddee la ko mu si ñu xam ko muy leneen bu fekkente ne nag Sëriñ Tuubaa dañ ko yebal ci xeet woo xam ne dafa mel ne xeet nit ku ñuul yi fii ci Afrique xeet yi njëkk ya maanaam ñu njëkk ña ca nit ñu weex ña dañuy nit ñoo xam ne dañoo farlu jàng am xam-xam nga xam ne kooku bu ñëwee dañuy bind ci moom ay téere yu bari di xam li mbiram tas ko itam téere yi ñu di ko jaay fu nekk ñi nga xam ne dañoo am xam-xam tey dégg mbiram ñu yël téere yooyu bu ko defee ñu gëstu muy gën a tasaaroo léegi damay wax ne mag ñi jamono woon ak sëñ bi wala ñu ñëw tuuti gannaawam lu bari mu wax ne ak sàggan ndax loolu lay mel ne que ñàkku teggin waaye ba ñu waree bind ci mbiram buñ ca bindoon gëstu ñu bari def ko ñu mën a bind ñëpp def ko foofee ngay wax Pakistan yooyu dana fa àggi mën naa nit ba léegi dana fa àggi ndax sëñ bi bu ñu fi dikkee léegi dafa yàggul bu ñu fi jógee léegi dafa yàggul te jamono dafay wéy dafa yàgg lool léegi bu fekkonte ne nii sëñ Bassirou def ak sëñ Amadou Lamine Diop Dagana ndax ñoom ñaar yëpp kenn ku ci nekk borom xam-xam bu doy waar bind nga ci moom te kenn ku ci nekk la nga bind bokkule li sa morom bind ñeneen lu ma téeméeri nit mën nañu bind te duñ bokkule tubaab yi sax buñu seetee liñ ci bind te bokkul ak lii sëñ Bassirou bind bokkul ak lii sëñ Amadou Lamine Diop Dagana bind ci kenn ñoom lañ ci xam rek ci niñ ko gisee ci zahir lañu bind waaye sëñ bi muy zahiram muy baatinam lépp lu ci nekk nit mën na ci bind ay téere yoo xam ne kenn xamul fa mu yéene yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi doon ko moo nekk xutbul xaws bu fekkee da nga nekk xutbul xaws boole ko xaadimu rasul ba noppi nekk mujaddid ndombay tànk yu bari nga dajale ndombay tànk yu bari nga dajale ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwagul mbiram dafa ñëwoon ndax boo jigee ñu naan wàllu sàngam Ibrahim yi la wala Muusa yi la wala Isa yi la moo di yonent yooyu yëpp ni nga xamee ne kenn ku ci nekk dangaa doon yonent bi loo xam ne bokkuloo ko kenn nga doon yow yonent boobu li mu doon ci yonent bi ñu di la ko askan naan Muusa yi li nga xam ne moom la Muusa alayhi salaatu wasalaam doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga doon loola ci Muusa ci bi was ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dañu naan Muusa bii la wa tekkiwul ne dangaa topp Muusa wala dangaa nekk ci diine wala da nga koo gëm day yonent bi nga xam ne dafa matale la nga doon ci moom bokk ak la ca Muusa doon nga jaare ko ci biwaasiti Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam na mu ko xaatalee woon yonent yooyu rafetal la ko ngir darajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xamee ne nag yonent yi gannaaw maamama fatratu min rusuli illa bashar qawmaha bikal anbiyaa ñoom ñëpp seenu risaala balay mat bu njëkkee li ñu leen yónni bala ñu koy matal dëgg ñoo xam ne boole ci xam ne ne da yonent yooyu ci mujj jamono xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu dikkee ni muy meloo muy sangu yonent yëpp noonu nga xam ne nag noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ci yéen nga xam ne boole seen maqaama yëpp ak seen ngëneel yëpp ak seen melo yëpp boole ko meloom mu ko kon fekkul noonu da xam xutbul xawsu noonu lay mel dajale moom itam mboolem maqaama yi wàllu yi yëpp ba noppi doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne kenn du ko doon ci ñoon jamono lu dul moom kooku mooy taxawaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu di ko wax xutbul xawsu ci boppam mën na nekk xutbul xawsu yem ca lii màngal ga mi mooy dañ koy jox secret boo xam ne dañ koy def ci wird bi war na ko nekk képp koo xam ne kii topp nga li mu la wax da nga àgg ci yàlla léegi nag laaju ñaareel bi sëñ Tuubaa xottiwul yoon ni xottiwul maanaam tariqa même seet ni ñuy dégg tariqa ak ni nga xam ne sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu noonu la doxale bu noppee kenn ku ci nekk sànni ci sa kàddu ci li nga ci xam tariqa mooy jëm yoo xam ne dafa ñëw ak buñ seetee ñi nga xam ne dañoo sos tariqa li ci gën a siiw ñett ñii la Cheikh Abdul Qadir Jilani Cheikh Abul Hasan Chazali Cheikh Ahmed Tidiane am na ñeneen ñoo xam ne amoon nañu tariqa seen tariqa siiwul Cheikh Abdul Aziz Dabakh ba léegi am na ay benn am na léegi ba léegi waaye Chazali moom bariwul Sénégal dégg naa sëñ Mor Galaye Diaw am na ñu ne moom la woon waaye ñi nga xam ne mooy ñett ñi nga xam ne ñoo gën a siiw ci ñi amee tariqa ñi nga xam ne mooy moom la ñu dégg tariqa charte bu njëkk bi da ngay nekk jullit nekk ci lislaam bi nga nekk ci lislaam nga gëm ki nga xam ne moo xotti yoon wi tariqa
ñu def askane ci nga xam ne moo xotti ne Qadiriya Cheikh Abdul Qadir ci dañ ko askane ci Abdul Qadir Tijaani Ahmed Tijaani dañ ko askane Ahmed Tijaani bi muy kii yi dañ ko askane ci Chadel Chérif tariqatul muridiyya kon képp ku murid mooy kan mooy ki dugul ci yàlla te jëm ci yàlla boo àggee ci yàlla waasil lañ ko tuddee waasil moom dootul day waxi wir do ay ki nga xam ba tey àggagul ci waasil la jox na ndigalal maye wird yoonu Sëñ Tuubaa nag bi nga xam ne dañu ne murid moom képp ku jëm ci yàlla la dafay maanaam liste bu ubbeeku boo xam ne ñëpp ci mën a dugg te askanewu ci boppam lenn askanewu ci boppam lenn nga xam ne kii ni yoonam da nga koy askane mu yem ne mel ne dafa yem ci jëmm ji maanaam képp ku jëm ci yàlla rek al murid ba teg buri fekkoon na ñu ko jëfandikoo al ba seetee tarixa yëpp ñi ci dugg ni ñuy wax murid mooy taalibe man koo xam ne yaa ngi mu ngi jóge ci al irada mooy namm dara volonté jëm ci yàlla bi nga jëmee ci yàlla te àgg ba yaay murid képp nag ku jëm ci yàlla li nga xamee ne noonu la waxee ne képp ku jullit sama njaboot ga sama taalibe la ci zahir wala ci baatin taalibe ci baatin maanaam al bumu wa bu ñu ko waxee boo yégee ñu naan yonent yàlla Isaa dafa ne woon nit ba lay dugg ci malakuutu samaawaat yi fokk mu judduwaat dafa am baay boo xam ne moo jur yaram bi ak baay bu jur roox gi baay bu jur roox gi ni ma waxoon sànq yow ma alastu bi rabbikum boo seetee Irwaa Nadim boobu sëñ Madu Lamin Jóob Dagana benn defe naa ne naar la koo xam ne ci ñu toppoon si Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala du gént lu mel ne jeneer la mu ni dafa ubbi téere bi yër mel naka dafa gis ne lu mel ne yowmal xiyaam xëy ji yàlla yi di dugg di génn mu gis si Ahmadou Bamba dugg ba noppi bu mu génnee ne nag kuy ñëw ma yónni ko ci sama borom tabaraka wa ta'ala mu ne man mu ne ko boo demee ne ko li ma jox bari na lool waaye na ma dolli ndax mbooloo mi topp ci man kenn xamul nu mu toll ba mu delloo mu ne su borom jox ko ba mu ne lii ma ko jox ëpp na kon li ma ko jox ñeneen mën nañ ci xet li ko ñoo xam ne duñ ne affaire li ñuy wax ba mbis mi nangam yooyu yëpp si jeesi mën na am koo xam ne sax xamu ko wala daf koo dégg rek wala dégg ko mën na caa jëriñu bu ngeen seetee xasaayid yi da ngeen gis ne mbirum suñu borom yaatal na ko yaatu boo xam ne loolee nga xam ne ku ci seet Irwaa Nadim boobu da nga ko ci gis nga ko waaw noonu mu ko waxee nga xam ne mbooloo mu kenn xamul lu mu toll waaye suñu borom jox na ko lu doy mbooloo ba ëpp kooku xatalul yoonam dafa koo yaatal Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu dafa xam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu ni mbiram yaatoo ak ni mu matalee mu ne Sëñ Tuubaa xottiwul yoon dañ naan la charte yi yoon bi moom charte yi gëm nga Sëñ Tuubaa ba noppi na nga ko sopp di yem li ñu wax nag ne mu bindee nag ne mooy charte murid sadiq xam ngeen ko yëg ngeen ko ba tey sifaatu sadiqil muridi ixtisaar jamaatu woo xam ne xaw fa tiraar wax na as-sidqu fi mahabbati cheikh na nga dugg ci sopp sëriñ bi ndax sëriñ bu la digalee sëriñ bi mat sëriñ donte dafa la njuumtee la ndëm la digal ci njuumte la ko defee njuumte loolu moo gën yow sa ñàkk a juum nga ca la ngay def dégg ngeen li ma misaaloon ci jëmm ji nga xam dafa demoon di tër bu koo xam du dara te loolu àggale ci yàlla ndax ngëm gi bu fekkente ne dangaa dëggu ci sopp sëriñ bi waxoon naa ne almaru ma'a man ahabba ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe cofeel di boole ay ruux te ànd ko ruux moo gën a foor ànd xol moo gën a foor ànd jëmm Sëñ Tuubaa ay taalibeem kenn xamul lu ñu toll ci baatin xam nañ ñi ne murit lañu jébbalu topp ndigal yi xëy na am nañu limite am nañu dayoo waaye na mu waxe ci Irwaa Nadim boobu nii jëmm jooju waxe kenn xamul li ko topp na mu toll kenn xamul kenn loolu dafa wane ne si Ahmadu radiyallahu ta'ala anhu dafa yaatal yoonam ba amul limite waaye xatalu ko bokk na ci li mu mujj ñëw tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu gën a yaatoo mbir gën a bari mbooloon ndax nee na yomal xiyaam yonent yaa ngi puukarante ci gën a bari ñu leen topp wala itam ci ñu ngi dañuy puukarante keroog ci ñuy gën a bari ñu leen topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj ñëw ndax keneen bi ñëw gannaawam ba ba saali taxaw jullit ñëpp ci mbooloom
nga xam ne kon loolu ëppalee na ko yonent yëpp Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu dugg na ko ci wet googu ni léegi ban moo doon laaj bu mu jibeeti ñaar yooyu noonu waaw boo ay fenn am na keneen ku ci am lu mu ci dolli waaw صفي فؤادي لكي يحفظنا نزلت على يندم waaw répété ko waxaat ku ma dégg mu ne صفي فؤادي waaw لكي يحفظنا نزلت على إمامكم نزلت على إمامكم waaw mu ni صفي فؤادي sellal sama xol li wax naan sellal suñu borom sa xol yaa xam sama max bi xol sell na sell boo xam ne si nga xaritoo yàlla ci bi sa xam loo benn tomb ko ci sa rob ku suñu borom ba day la xam ne rasul dina amuloo benn mu gàkk waaye sa cofeel ci sa sama sa nekk mu waaye da ngeen xam ne yàlla du jeex mukk te yàlla ci boppam bu nekk foo tànn bal lu tax nga waral da nga xam ne mënu la jox borom xàqam su borom même mbindee lot na jox ko xàq lépp ba mu jeex gannaaw nag suñu borom moom du jeex mukk te kenn mënu koo jox xàq bay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu naan ko fatahnaa laka fathan liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara ana lan mooy bàkkaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir at wax dañ wax ne ñoom seen jëm ci yàlla dafa fort ba nga xam ne bu ñu màggale yàlla nii teg ko fii tey bu ëllëgee ñu weesu boo xam ne daañu rus ne fii mas nañ fee teg suñu borom ci xam ko ñu di ko jéggal di ko tuub xasanatul abraar sayyi'aatul muqarrabiin li nga xam ne moom la suñu borom tabaaraka wa ta'aala wàcce ci yonent bi baatin la ak zaahir alxuraan waxoon naa sànq ne diis na diis boo gisee xaleel di ko jàng ba wattu kaamil bi bind ko te dara wala mu wàcce ko te du yëg dara ci yaramam secret ba ku ca secret ba diis boo xam ne la woon jël naa alquran ala di ma ne dara ay xashe mutasaddi min xasiyatillahi util kalam sa nabi ba dina islam waxoon naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni muy soppi ko bu aaya di wàcc ndax diisaa yi liy wàcc ci moom inna sanulqi alayka qawlan thaqilan alquran nag ci boppam wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah warraasixuuna fil ilmi ji waaw yi ñu def ko istinaaf ñu def ko ataf waaye ñu gën a géeju ci xam-xam ñu gën a raasixuuna fil ilmi yi nee ñu waaw yi istinaaful kalaam la warraasixuuna fil ilmi yaquluuna aanaa kii kullun min indi rabbinaa maa yakunu illaa ulul albaab kon alquran gannaaw moom du jeex mukk secret yi ci nekk sëñ bi xasida yi mooy ci guddi yëpp ci ko def mujj alquran boo seetee gës bu ñu ne kitaab bi kitaab ba mu gën a teewal yëpp ci alxuraan bi mu Sëñ Tuubaa nag na chaque dégg ko secret alxuraan waaye lu ci mën a doon am na fu mu yem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax dafa am lu may al taawil ko illaahu te dëgg moom sax moo ko xam kañ lay feeñ boobaa lu ci nit ñi bu kawoogee ba Sëñ Tuubaa tabaaraka wa taala suul rahmaan alal Qur'aan xan alamul ga jeex ñu wane darajey Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam secret yooyu nga xam ne suñu boroom diggante l'infiniment grand ak l'infiniment petit tànn na si ñi nga xam ne ñoom lay yen yooyu de kenn du ci doyle kenn nee ñu xol bu setee wecc borom du doyle mukk ci alquran Sëñ Tuubaa li mu xam ci alquran kenn xamu ko waaye lu mu gën a xam rek di gën a xiif di gën a bëgg donc mu ne saf fu aadiyee li koy yaxfada ma nasaltuhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii suñu borom tabaaraka wa ta'ala wàcce ci alquran ci ay secret wàcce ko ci xolu yonent bi ñu ko ala qalbika bi iznillah Sëñ Tuubaa lim ci xam ku ko xam waaye mu ngi mel ne ci xir ci ak li mu neexe ci moom ak li mu ko bëggee mu ngi mel ne lim ci xam doyul fu mu toll dal gis ngeen ne xel ji suñu borom tabaaraka wa ta'ala fu mu toll day wut a dolliku ndax yàlla lu ngi am boo demee ba àgg ci tamkiin ba nga xam ne nee ñu boo fi jógee boo nekkee ci sa bàmmeel da ngay jaamu yàlla boobu du luñ la togg moo tax ulama yi wuute ci ndax da nga am yool wala amul yool ndax day nekk bànneex boo xam ne moo day mel ne bànneexu àjjana jaamu bi ngay jaamu ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laylatul mi'raaj romb na bokk na ci yonent yàlla Muusaa ci yonent yi mu jiite ci Quds
bi muy dem bàyyi romb ko muy julli ci bàmmeelam yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam am na ci awliya yi moo xam ne koo xam ne nee na doon àjjana di fa julli mais julli boobu nga xam ne ndax julli boobu yonent ak kon awliya yi di julli ci seen bàmmeel ñu wutee ci am ndax dama yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bu mu faaro dafa mu yëpp dagg des di jaaree moom dañ ko fi dañoo juróom-ñaar yooyu xam ngeen ko ki jàngale ak teel gas nga faatu bu ñu di ci kaw garab yi ngay ñëpp na noonu dégg nga nit ñi di ci julli faatu nga ko yoram di fekk si asam jaaree yooyu ñu ne yoon ne doomu aadama bu deewee jëfam yëpp dagg ba mu desee wala maa ngi question waaw kon ñii jaamu yàlla ci seen bàmmeel ndax roo yi dañuy jaamu yàlla ci seen bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waqt Tabuk ne Seydina Jaafar ibnu Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu bi ñu daggee ñaari loxo yi dama fi rey ko mu ne gis na Jaafar mu ànd ak malaayika yi di naaw di bégal maanaam di yëgal ahlul biche ne leen léegi ngeen am taw ak ni ngeen marane woon nga xam ne kon Seydina Jaafar ibnu Abi Talib mu ngi ànd ak malaayika yi di jaamu yàlla ndax mu ngi liggéey foofu noonu ñu ne la ruux yooyu nag nga xam ne dañoo sopp suñu borom tàmm ko bëgg ko ba nga xam ne dara neexatu leen lu jëm ci suñu borom rek nga xam ne ni ma ko waxee woon ni Cheikh ci wax Abdou Bislam bu ma mooy yàlla te dem àjjana ma bañ a mooy yàlla te dem safara ma ko gënal nga xam ne ñoom mooy yàlla moo gën a nekk ci ñoom safara moo ko gën a tiis bañ a mooy yàlla nga xam ne leer yiy dugg si ak bànneexu leer yooyu àgg na si ñoom foo xam ne yemale wuñ ko dara ñu ngi ruu yi nga xam ne dañoo sell bu ñu génnee seen borom ba nekk bar sax am na si yoo xam ne dañuy ànd ak malaayika yi Seydina Jaafar noonu Salmaan al Farisi yi nee na julli dëgg ak yëm ji bu faatoo ruu xam day wëndeelu di xetlee ak di seetaan ak maanaam li ñuy wax promenade di doxantu Imam Malik ne bala xam ne anna nasamata al mu'mini tadhabu haythu sha'at mu ne nee nañ ma ruuxu jullit bi ak gëm ji yàlla ji bu faatoo day wëndeelu ci gox loolu gis nañ ko ndax alamul mulk ak alamul malakut dañoo def nii alamul mulk mooy adduna bi nu nekk nga xam ne matière la lépp matériel la lu dul suñu ruu yi rek matériel la léegi alamul malak nga xam ne moom mooy lu spirituel loo xam ne ay ruu rek la ni ki barsaq bi nga xam ne ci la ruu yi nekk ak malaayika yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante boobu ñooñu ñëpp nga xam ne dañuy am ay correspondance nit ki dana gént gis diw mi faatu woon mu di ko wax loo xam ne lu dëggu lay doon diw ameeral naa ko ba fayal leen ma ko waaw nañ koy gis dañ ko dana di am ci gént yu bari nga xam ne kon li ñu wax ne alamul malakut alamul mulk misaal la ci alamul malakut nga xam ne dafay am fi ñuy gëndoo roo yi di jëriñante roo yi kii dund roo am mën na jëriñ roohu kadee loolu ko ne xam na ko ndax ñaan yi ñu leen di ñaanal ak jullee gi ak yooyu yëpp ak ziar gi dañ ciy jëriñ ruux yi ña dee dana jëriñ ruux yi ñuy dund gis nga noonu Jaafar ibn Abi Talib ak gis nga noonu Cheikh Abdul Aziz Dabakh waxee ne l'imam al-Ghazali bu ma ko gisee rek am nga yëre yoo xam ne bu ma ko gisee rek xeeb sama bopp waaye dana bari ay xeeti xam-xam yu koy jëriñ ci àllaxira yi mu ñëw di ma ko laaj te booba kii mu ngi dund kee jóge def naka noonu ruux yi ña dee itam ca barsàq noonu la ñuy jëriñantee nii ruux yi ñi nga xam ne ñu ngi dund ci adduna ñoom ruux yi ñu dund it ni ñu jëriñantee waxtaan nañ ko ay yoon te xam ne ñu koy xóotal fàtte naa sax laaj ba mu doon na te asalaamaaleykum. waaw kon ñu ñëw ci benn laaj bi li ñoo bëgg a dimbale yi nga xam ne dégguñu wolof ñu njëkk laaj yooyu kii dafa wax ne plus explain hadith about the punishment of sleeping through Fajr prayers, because a lot of people use the excuse that this is not a Muslim country and they work late, so it's a hardship to get up for Fajr prayer. Please explain that they must struggle to attend the Jummah and make all their prayers in the proper time. Kon ñu bàyyi Serigne Moustapha mu tontu loolu.
nga wax wala fi laaj bi ba ñu xam ni ñu laaj mu nekk. waaw dafa laaj ci wolof wax ne. dafa am ay doomu aadama yu bari yoo xam ne du ñu jóg fajar ngir julli fajar. léegi ko wax ne dëkk bi daal dafa nekk dëkku yéefar mba tax na duñu mën a jóg fajar mu ne mu wax yan nattu la ci hadiisu yonent bi wax tey ñu wax suñu mbokk yi ne dañoo war di bëri seeni bànneex bay jóg fajar dem di julli jumaa loolu lay laaj. First of all, we must understand one thing. When a recommendation is given, some people execute, some people linger behind, some people go through halfway. And we have to understand that that's human nature. Sometimes we obey, sometimes we disobey. And whether you obey or you disobey, you are always, at all times, constantly in a position to seek forgiveness. Now, that doesn't justify the fact that we should get up during Fajr time. But to say that when you don't get up on Fajr, you'll be punished and you'll go to hell, I think that's wrong. It's simply wrong to say that. Allah is merciful. His mercy prevails over His wrath. We should remember that. And He has more kindness toward the creatures than a mother had toward her baby. And we should also remember that. So therefore, yes, even though we are in a non-Muslim country, we should also struggle. It is a struggle to try to achieve our regular daily prayers and other obligatory duties. It is simply about struggling within oneself, and this is, as a matter of fact, where a lot of spirituality comes out. Because the more you struggle, the more your spiritual station is raised, and the more your spiritual rank is raised. So therefore, whether it be the Fajr prayer or other prayers, you should be able to, if you have a clock, set the clock. You get up on time and do the prayer. If you have a lawful, justifiable tool not to do the prayer, you should make it up, whether it be that prayer or the prayer that follows, and so on and so forth. So therefore, to answer this question, I think that's something that we should think about. But as far as trying to apply any kind of punishment to the creature who does not execute the commands, that is pretty hard, because there are a lot of commands that we also don't do, and it is only through Allah's mercy. Allah will justify, will judge us through His mercy, but not through the effect of His justice. That's what one thing we should always think about. I think we'll wait till the Sheikh comes in. Okay. The question came in earlier that I would like to answer. This is a young person who just became married. My parents didn't teach a lot of Quran instead of going to Quran school. I went to French school. I memorized a lot of qasaids, but no Arabic. Could you please give young people like myself a guide to being a good Muslim murid, like, for example, learn Quran in Arabic, doing the work, etc. Thank you for posing the question. Maanaam kii def ne ab jullit la gone la buy soog a dugg ci yoonu murid jébbalu mu ne maanaam ay way juróom yóbbuwuñ ko woon ngir mu jàng alxuraan waaye ci école yi lañ ko yóbbu léegi nag moom dafa bëgg a xam lu muy maanaam def ba jàng ba mën a jàng arab maanaam mën yor xasaay bi mu ne bien que mokkal na xasaay bi bu bari waaye ci translittération loolu ñuy wax translittération bi maanaam ci la ko mokkale dañ koy bind ni mu France moo xam ne boo koy jàng day mel ni arab bi ngay jàng waaye nag teewul maanaam daal njàng mu lay doon waaye bi du moo ko xasaay bi di ko wax ci arab correctement mooy noonu la ko def léegi nag dafa bëgg a xam nu muy def ba jàngal ko arab ngir mën a jàng xasaay directement ci arab that's a big problem.
Sorry. Sorry. That's the term. waaw maanaam li wolof yi tam wax rek ndax sax am na laaj boo xam ne bëggoon naa ko laaj ci sàmm am na bu ma ko mos a junjee ci fay ndax daf ni xam nga dañoo tam wax ni suñu borom maanaam yàlla na ndax kuy ñaan day ñaan li gën ci moom mooy la suñu borom waaw nit ki dogal ci moom maanaam defe na Paris daal mos naa ko fa laaj booba ndax lii biir message sax mu ngi maanaam tàmm li ñuy wax mbir day dem ba noonu culture fi mu ne chrétien yi sax ci Sénégal dañ ñëw ne salaamaaleykum te ñu ay jullit waaye salaamaaleykum loolu lañu tàmm moom lañu tàmm dégg bi dema noonu waaye doolu ne dañoo gëm salaamaaleykum jooju comme noonu ñu ko gëmee wala dañoo xam prix yi damuy fekkee léegi noonu kon sëñ Bass ñoo ngi jégalu that's a good question because I think this community here needs to start a school where those who need to learn Arabic should be given a chance to learn and be able to read the Quran and the Qasaids. loolu yéen si nguma def naa loolu ngeen jot américains yi nga xam ne dañoo bëgg jàng arab loolu war nañ ci jóg ngir donte dañoo am ku leen di tëralal mu koy fay mu leen di jàngal leen arab ndax loolu ci saare la bokk te it mënta ñàkk def naa ne duñ dugaat ci wala yi fi déggoon dem Sénégal ci école Sëñ Murtala ba ñëwaat loolu daal leen coow waaye noonu la loolu suñu borom dogal waaye loolu moom lu war am la loolu moom lu waaw bi gëm xam nga yàgg nañ ko xalaat suñu waxoon même ci dëkk bi ñu jëlee benn waaye ci Sénégal boo xam ne jàngalekat alquran la mu nekk ndax asalaamaaleykum wa rahmatullah ci kooku saxlaam dafa ko ñor ba mu wax ko ci nekk dugg ci lislaam te mënula jàng arab mënu ko liir nii mu yëg ne ci moom lu waroon ci moom la lu am njëriñ ci moom te mënu koo am mu bëgg a xam wala nga war a jaar ngir mën ko ndax ba tey beneen njëriñ la fi mu toll moom daanaka ku farlu rek mën ngaa am xam-xam ak na nga ko mën a amee ndax lu bari ci téere islam yi traduit nañ ko ci langue yu bari français anglais espagnol yëpp waaye di lii nii arab ba tey am na ay ouvrage yoo xam ne alphabet arabe bi lañ ca ñuy tàmbalee waaye ba tey prononciation bi dana des dëgg ndax am na les linguistes yi di wax di tudde ay possibilités nga xam ne 50 possibilités moo am ci langue yi ci àdduna yëpp arabe dafa am ay possibilités yu bari yoo xam ne ñoom rek ñoo ko am moom arabe rek moo ko am ñoo amoon xalaatu nag ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci réew mi te di ay jullit jóge Sénégal wala feneen fu mel ne Sénégal dana doon woon ci ñoom liggéey bu rafet boo xam ne mën na nekk liggéey bu ñu nangu te muy lu am njëriñ ñu fexe ba jëlee benn waay boo xam ne ca Sénégal jàngalekatu alquran la ñu indi ko samp ko fi weer wu nekk ñu sàkk luñ koy jox bu boobaa ndax dégg ngeen li sëñ bi ci boppam wax ci jàng alquran ay waxisma yu basmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi fa taalamu xam ngeen loolu ama am solo waxtu yoo xamee ne xale teg nañu ci poojam alluwa mu jàng bismillahi rahmaani rahim rek suñu borom bindal ko ne kii mucc na ci safara moom ak ñaari waajuram ak ki koy jàngal kon ki nga xam ne sabab na loolu jaamu yàlla la def boo xam ndax jaamu yàlla na mu gën a tumuraanke jaamu yàlla nga xam moom la nit ñi gën a aajowoo te kenn nekku ci di ko def muy fardu kifaaya ki ko def yoonam yàlla rek xam ne mu toll te loolu doon na baax lool ndax dana fi indi yu bari ndax day màgg mën na dem ba màgg ba ñu indi fi ñoo xam ne dañuy jàngale xam-xam ñu jàngale fiqh jàngale tawxiid jàngale lépp loo xam ne lislaam a koy jàngale mën nañoo dem ba ndax loo gis rek dañu ne alquran bismillah
وهو ذاكر جواد كريم من مكارم يصل نقي تقي سالك وهو مطلع بصير لمن الله بالحق يضعن نبي أديب زايا وعصب نسير لمن بالكفر وترك يعلن نسيح بلاقه عليم علم شقي بلا من كلاما يلين نجيب أجيب ناظم وهو ناسك هو آمر ناهي الذي خير من نقيب رقيب مستجيب مصصب مسيح ملاذ وهو ماهن مصل نذيب نذيب زادايا مقدم هو ناس والميشان من مكان نبي له وسيم مبين هو المصطفى مختار وهو المعين نبغى قلب برايا خيالا له تلقين الجد في دين يغسل نجيد مجيد وسل من عنده معلن ومثال ومغل ومحلل بكون قديم المصطفى قد تبين te du teg kenn coono bu ëpp moo di benn américain boo xam ne dafa tuub dugg ci lislaam te bëgg a jàng mën a fer ijji ndax mu mën a jàng alxuraan mën a jàng xasaayid yi ñu amoon xalaatu ne bu fekkoon te ne taalibe yi jullit ñi nekk ci réew mi fexe woon nañu ba seet benn jàngalekatu alxuraan jële ko Sénégal mu ñëw fii ñuy am loo xam ne kenn ku nekk ca kem la sa xol attan ak la nga am dañ koy génne bu weer deewee ñu jox ko ci loo xam ne dana ko mën di jëfandikoo muy jàngale waaye ni ñu waxee ne woon bu ne ci benn lay dale mën na dem ba dana bari njëriñ lool ndax ki bëgg a jàng alxuraan dimbali ko ba mu jàng alxuraan mën koo jàng yaakaar naa ne am na njëriñ te xëy na moom daf koo wax waaye am na ñeneen ñu mel ne moom ñu fi nekk te seen kàddu ak siwul fii ak ñeneen ñoo xam ne sax xëy na bu ñu amoon xalaat boobu bu ñu déggee ne loolu am na daal ñu ñëw jàng si ndax koo xam ne kii jàng alxuraan jaral na la jóge fii ba wala nga jëlee fii sa doom ba Sénégal boo amee ko la koy jàngal fii ci lay gën a yombe ñoom ñoom yaakaar ne loolu bu ñu ko jublu woon dana am njëriñ ndax ki nga xam ne daal fer iji ba mën a jàng alxuraan mën a jàng xasaayid daal itteel na ko lool ba mu di ko wax ni buñ defoon loolu moom ak ñi demee moom ñëpp daal di leen dimbali loolu daal xalaatu asalaamaaleykum. waaw kon kooku doon laaj boobu ñu ngi koy xamal ne ko rek communauté bi fi nekk muy Mouride Islamique communauté en Amérique dinañ fas yéenee jóg ci loolu wut daara ci nu mu gën a gaawee fas yéenee tàmbali jàngale am nañ fi sax ku xam ne moom daal dina wax ne mën naa tàmbalee jàngale muy sëriñ Xaasit Mbàkke bu sëriñ Fàllilu Landari nee na kooka bu fekkee ne nangu na ko ku juróom-ñetti waxtu jote ci ngoon bu ñëwatee këram danañ ko dalal baar ba ni muy fere iji insha allah kon ginnaaw bu ñu jógee ci loolu ñu jàll ci beneen laaj bi nga xam ne kii dafa wax ni
dafa wax ne in what terms his mission on earth, Cheikh Ahmad Bamba's mission on earth was different from the prophet's mission by Muhammad. mu ne maanaam daal moom day laaj ci yan melo la yoonu Sëriñ Bamba wi maanaam yoon dox bi nga xam ne moom la Sëriñ Bamba doon dox ci jamono nan la waroo ak yonent yi ba mu def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu bàyyi Sëriñ Moussa mu doon ko baax Sëriñ Sall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. kooku ñoo ngi koy xamal ne lislaam jenn lislaam dong la ko tàmbalee ca aadama mu njëkk a nekk yonent ba ci Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lislaam ji rek lañ doon ko ne lislaam nag ñaari xaaj la ak tey zaahir yi li ñuy santaane nit ki di ko def ak li ñuy tere ñu war koo bàyyi ñaareelu xaaj bi mooy pas-pas bi ak sellal bi ca biir ak tawxiid ji moom mësula soppi ko mooy wéetal yàlla ragal ko sopp ko sellal sa xol génn ci lépp lu dul yàlla ba wéetali koo yàlla ni sëñ bi waxe ci masaalik naan meññetum diine dayob meññetum diine mooy xam yàlla ak wéetali ko loolu mooy dayob meññetum diine li nga xam ne nag mooy àttey kaw yi moom dana di soppiku ci yonent bi ba ci beneen yonent ndax dundiinu nit ñi ci àdduna ñooy soppiku léegi bu fekkente ne doomu aadama yi dafa am lu ñuy jëfandikoo te suñu boroom bëgg na mu dañ ndax gënul ci ñoom te xamuñu ko ay alxuraan wàcc wala hadis tere leen ko atte yi nga xam ne mooy atte yi jaamu yàlla dana soppi ko ndax julli bi ci lislaam rek soppi ko na ndax dañu daan julli ñaari rakka njaal bi dañu daan julli ñaari rakka ci fajar julli ñaari rakka ci timis ñu dem ba ñu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli juróom ci xasiratul qudsi koo xam ne Seydina Jibril àggu fa doonte Seydina Jibril moo ko jàngal ci kaw suuf si ndax risaala gi suñu borom dafa tànn jaam boo xam ne malaaka la mooy dox digganteem ak yonent bi nga xam ne nit la waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digganteem ak boroomam Jibril xaju fa keneen xaju fa kon ci zahir ci li ñuy war a jëfee muy julli bi ci julli juróomi waxtu yi ak waxtu wu ci nekk fa muy tàmbali ak fa muy yem ak moxtaar ak daruri bi Sidna Jibril jàngal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw fañ ko digale julli Sidna Jibril àggu fa kon juróomi julli nga xam ne bi lislaam di tàmbali amul woon naka noonu it loo xam ne suñu borom day xam ne nit ñi fi mu leen war a jëfe wàcc ba mu yàgg loolu war a dañ ay ñëw folli ko muy wax ne ñuy wax ne xam mos mën a ci saa bi lay day aju ci jullit ñi ak seenu mën ak seenu tëj ak yërmande yàlla waaye xam ne mooy xaaj bi nga xam ne moo aju ci xolum du bi nga xam ne digg ak moom ci aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi ne ko kon yonent yi yëpp lislaam indi waaye lislaam nag dafa gën a mag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo gën a bari soxla gën a bari jëflante am yu bari yu ñu ko xamuloon bu ñoom yu bari yu ñu xamuñu ko woon gi nit ki def te gënul ci moom mu tere ko ko lépp mu bàyyi tu mu xamal ko ko diggante boobu nga xam ne zahir bi ci li ñu jëndi ko moom man ko ndax mu aju ci jamono ji ak xeetu nit ñi ak seenu dindi ak seenu jëf te nag nit dem nañu ba bu njëkk yonent daana ñëw du yàgg fi jógee doomu aadama yi xamuñu woon di bind xamuñu woon allo yett ko di ci bind yu ci bari xamuñu ko woon te itam daañu bind ci matériel bu diis léeg-léeg daay yi tàkk dàq leen ñu daw wacc ko ko wala ndox ment yi ci àll bi wala mbënn mi yóbbu ko wala ñu dem ba fàtte ci lu bari ñu daal beneen yonent war a ñëwati fàttaliwaat loola mu di nabi boo xam ne nekkul mursal muy fàttaliwaat loola ba nga xamee ne nag yëf yi ràpp na ràpp koo xam ne beneen yonent bu nekk mursal mu indi ay téere ñëw na loolu yépp nag wuute bi ci dundinu nit ñi rek la ak li ñu tere ak li ñu digle ak li ñu sopp ak li ñu weneen waaye ngëm gi moom ak fa ñu teg suñu borom tabaraka wa taala ak war koo jaamu gi ak ragal ko ak xalaat sa ëllëg ak sa taaliban loolu moom musu la soppi ko kon ne ko wuute bi daal mu ngi amee ci zahir yi rek ci jëfi zahir yi ak tolluwaay yi
waaye l'islam lañu mas a naka jëkk millat abikum Ibrahima wa sammakum muslimina min qabl kon l'islam moom naka jëkk moo fi ne woon diine ju ñëw rek l'islam la boo xamee nag yonent boobu nag la mu indi woon jeex na ba beneen yonent ñëw diine jooju moom jeex na waaye ji ñëw itam ba tey l'islam la tudd ba bu muy agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Thank you. Before I get to the second